atane na la finalo yalla ñom ko pele lum lamb ak lamul lambo xabar ke xutar gi ñepp ne nañ tek final pousser digante B52 bu Thiadiaye ak machine B52 machine cey loolu B52 moo yor ngemb lu rouge bi Thiadiaye di leen bëgg di leen kontaanee waa Thiadiaye ak waa Mbour aja sama grand Pape Sarr bëgg naa la kontaanee la di bëgg 100% Fayako TV bi ñoom itam rawatina Maodo Sila Aziz Diom ancien gloire ya ñoom Moussanu ak sama grand Jegaan aja Tondo Gora Fall maa ngi lay bëgg di la kontaanee borom Mbour B52 Thiadiaye machine ne daan na B52 Thiadiaye cey loolu waaw